bokk jullit yépp ndax ñun ay yaayu daara lañu di bàjjanu gox lu mel nii buñ ko organisé ñun lañu jàppale yokk suñu kom yokk suñu wér dañuy ñaanal képp koo xamante ne jóge nga sa kër ñëw fii di jullit maye ko yàlla na la yàlla suñu borom bi fay ndax yow xettali nga sa bépp moroomu jullit ndax lii ñu fi mayee nii kenn xamul kan nga koy may ak ka ngay sowe parce que jullit rek moo mën a dimbali moroomu jullitam ginnaaw loolu di sant nag oustaz Abdou Latif mi organisé lii mook Abdourahmane Samake ci daaray maam Cheikh bu ci Ndiassane ndax ñoom seen jàngale yemuñ si jàngale bi rek dañuy dox ci social di sant Cheikh bu Sidi Maxtaar mi xalif généralu Ndiassane ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér yàgg ñoo jiite ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñi nga xamante ne suñuy mbokki docteur yi jógee ba Tiwaawan ñëw fii taxawuñu ci lii ñu organisé ndax buñ ko organisé woon te ñoom jàppuñu ci du mën a dem kon ñoom tamit ñi ngi leen di ñaanal kilifa yi ci dëkk bi yépp ndax képp ku ñëwul rek sa xel a nga ci am na fi mbokk kilifa yoo xamante ni ñëw nañ ba fii ñu xool seen wér-gi-yaram dëppoowul ak maye bi kon yéene bi egg na yàlla fay ñëpp ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam élèves yi nag ñi ngi leen di sant principal di sant prof yi fay jàngalee ndax taxawu nañu ba ñu ñëwee ñoom ñoo njëkk a yónnee ndax liggéey bi commencé na bi liggéey ba commencé wax dëgg yàlla ñu ngi koy def ci lu mucc ayib kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla ñu yàgg koo def te képp ku ko defit yàlla na la yàlla suñu borom bi may wér ba nga mun koo defaat ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kenn ñaanuñu yàlla kenn def ci jugee fi am ci benn gàllankoor yàlla may ñëpp wér ñi ñuy joxe ji lii yàlla na leen yàlla may wér ñi ko maye it yàlla na leen yàlla suñu borom bi may wér ndax jullit lii rek la mënal moroomam xeetali moroomam dimbali moroomu jullitam bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin xanaa di doollee sant yàlla rek daanaka Ami Samake wax na wax ji yépp ba mu egg macha allah sant nañu bu baax gërëm nañu cant gi nag ñu ngi ko commencé ci Cheikh bu Sidi Maxtaar xalif général de Xaadiriya de Ndiassane ñu ngi koy sant di ko gërëm ak porte parole am Serigne Khalifa Kunta di sant daa oustaz Pape ak rakkam am Samake ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak docteur yi jóge Tiwaawoon ba ci kii nga xam ne moo yor waxukaay gi ñuy wax ñoom ñëpp jàpp nañ ci comme li Ami Samake wax li ma leen di wax bi mat na macha allah biñ ko organisé bi ci docteur yi jàppul woon ñoom ñi jàppuñu ci principal jàpp ci élèves yi ñëpp ñëw ba ci ñi fiy def formation ñoom ñëpp macha allah xam naa daa xaw ma kañ la ñu nelawoon waaye alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla yokk man gi waaye yeewu nañu léegi ni mbirum yàlla la mbirum def te yàlla tax la day yokk ak wér di yokk lépp asalaamaaleykum wa rahmatullah yal nañu yàlla jàppale. asalaamaaleykum tey ñu ngi fii Ndiassane dans le cadre du projet formation des sortants des daara bu ENDA Academy nekk en collaboration ak 3FPT donc 3FPT ñoo ko financé ENDA Academy ñoo koy déroulé muy les jeunes filles et garçons sortants des daara ñoom la ñuy offrir formation donc tey Ndiassane lañ nekk di leen defal formation pâtisserie commencé nañ nag bu yàgg tey ñu ngi woon ci pâte levée yi waroon ko jeexal ci samedi tey bi tombeek waa hôpital régional daje si feek ñoom it ci cadre boobu tamit di mayewaale deret ñu def don de sang donc ñaari programme yëpp daje fi tey ci daara buñ naan daara Cheikh Bou Kounta donc dinaa ma jox xale yi ñoom ñi nga xam ne ñoo réaliser plat yi ñu présenter leen plat yi ñu réaliser ak nan lañ ko defee Mati. asalaamaaleykum tey ñun ñoo ngi leen doon présenter suñu pizza royal moom lañ doon réaliser pour réaliser pizza royal nag dañuy soxla farine dañuy soxla sucre dañuy soxla levure dañuy soxla xorom dañuy soxla huile ak lait léegi dañuy jël farine bi def ko ci kaw table bi daat koy def benn fontaine ci digg bi jël sucre def ci jël meew bi def ci jaxase ko ba xam ne jaxasoon na après ñu boole ko defaat encore beneen fontaine daal di jël levure bi jaxasewaat ko ak moom def xorom loo xam ne dina mën a saf def ci ndox loo xam ne dina mën a yam mu doy tooy bu yam léegi bu ñu paree ñu jaxase ko kii ko ba mu mokk ñu jël ko dóor ko ci table bi pour mu mën a nooy bu ñu demee ba xam ne lépp man na nooy na
ñu jël ko def ko benn boule jël ko def ko benn boule def ko benn rond bu ñu ko defee benn boule daal di jël suñu benn kii quille de poule daal ci def tuuti farine pour mën si def boule bi daal koy jël papier à film bi filmer ko teg ko si naaj bi pour mu mën a jóg léegi ñu daal di ñëw jublu suñu soos dañuy dagat soble bi dagat bu sew après ñu dëbb ko ba mu nooy fekk teg nañ suñu dawlin buñ tegee dawlin bi ba mu tàng ñu jël soble bi def si jël suñu nokkas def ci mais nokkas bi tamit dañ ciy éviter laaj bi pour bañ mu yóbbu kii bi ba mu ëpp mu dominer si biir léegi après ñu def suñu tomate def suñu épice def tuuti xorom lu yam dañ ciy sóoraale kan ni tamit lii dafa war a am fromage moo tax xorom dañ ciy def lu yam léegi bu ñu ko toggee togg ba mu ñor ñu daal di jël kii bi ñu fay ko bu ñu ko fayee bu ñoree ci la ñuy doog a def tuuti vinaigre comme ça léegi bu paree noonu ñu teg sauce bi à côté léegi ñu jël suñu farine bi nga xam ne ñu ngi ko tegoon ci naaj bi bu fekkee jóg na ñu jël ko dër ko après ñu daal koy dagg ay dagg yu rond pour am mini pizza buñ paree jël sauce bi def ci kaw mini pizza yi daal di jël champignon frais bi waa teg ci kawam daal di jël kii bi ñu haché fromage bi teg ci kawam daal di jël olive noire bi daal koy teg ci kawam fekk dagg nañ ko dagg bu rond moom tamit ba pare léegi bu ñu ko defee moom tamit ñu daal jël yëpp fekk avant loolu rangé woon nañ ko ci plateau bi ci la ñuy defee loolu lépp ci kawam pour bu mu bouger bu ñu defee loolu ba pare jël ko daal koy dugal ci four bi noonu la ñuy def pour réaliser suñu mini pizza moo nekk nii. jërëjëf Mati tàccu leen ko. donc jërëjëf Mati noonu lay réaliser suñ mini pizza suñ paree nag ñu ngi koy yekkal suñ coordonnateur bi nekk à Thiès Cheikh Tidiane Ahmed Sey di ko yekkal en même temps suñu bailleur ñu naan ko Sophie Diallo mooy directrice 3FPT donc ñu ngi koy yekkal pizza bi di ko jox pour mu njagonaloo ko di ko wax bon appétit merci beaucoup. donc di ko wax aussi waa Ndiassane a ngi koy xaar ci lan lañ koy xaar ak lan. très bien ak yeneen formation yoo xam ne ci tëwoon nañ ko.